أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف الخلق سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى كل آله وأصحابه وخلفائه ومن اقتفى بأثرهم واقتدى بعدهم إلى يوم الدين. mbokk yi ñu seetaan yàgg ñoo seetaan itam ñu ngi leen di nuyu fa tabarakallahu. tey jii nag indi leen waxtaan bu am solo ndeysaan bu daw yaram itam mooy ci wàllu dëddale. mbokk mi ndeysaan léeg-léeg nga gis jëkkër ak jabar yu am jàmm lool masha Allah, nekk ci benn kër nekk ci jàmm, dara mosu leen a tàqale, bëggante lool, ànd ci jàmm, lu kenn nekk rek ndeysaan keneen ka jàppale ko ci, ñu am benn déggoo bu am solo masha Allah ci seen diggante, ba kenn du bëgg a dem bàyyi moroom. mbokk mi léeg-léeg itam ñu gis di dëddale ci ndey ak doom, muy waajur wu jigéen ak doom. ndeysaan am doom sonn ci lool te yàlla tax, muy sonn ngay góorgóorlu ba keroog mu dem ba man ñu xeexee tàqale leen, jooja doo mën a wax ak moom mukk mu dégg la. li ñuy gën a itam nekk ñaari xarit wala bokk ndey ak baay, mbokk mi di ànd bu neex masha Allah, ñu xeexee rek dëddale leen, kenn mënatut a wax ak morom. ndeysaan mbokk mi loolu lépp li ñuy faral di gis la. mu wax tax tey ñu indi leen loon saafara boo xam ne masha Allah bu am solo la, boo xam ne boole la ñaari nit lañuy boole fii. gis ngeen ko nii ci ñaari bopp naat lañ koy liggéeyee, muy naat bu góor ak naat bu jigéen. ndeysaan di wax rek ne képp koo xamante ne yaa ngi dund lu mel noonu ci mettit, am sa waajur wu jigéen ñu tàqale la ak moom, wala nga am sa jëkkër ñu tàqale la ak moom, wala nga am sa doom ñu tàqale la ak moom, wala nga am sa xarit ñu tàqale la ak moom, ak lépp lu mel noonu. mbokk mi fexeel ba liggéey bii nga fexe ba nag ci am. liñ koy liggéey nag ay ayaat la ak i xaatim yoo xam ne bind nañ ko gannaaw bañ ko nàndalee ñaari naat yi ba mu pare, ñu doog leen rendi def leen liñ leen war a def. gis ngeen ñaari bopp yi lañ boole noonu, muy bopp bu góor ba bopp bu jigéen. di wax rek ne képp koo xam ne defal nañ ko ci sëyam, boobu sëy dana ca màggat te kenn dootu ko mën a jëlee foofu, kenn dootu ko mën a tàqaleeg borom këram. lu ñuy liggéey lay doon, buñ paree suul ko te fañ koy suul itam kenn dootu ko fa mën a jëlee. mbokk mi tey nag loolu lañ leen doon andil, mooy mbokk yi nga xamante ne dañoo nekk ci jafe-jafe, dëddale leen ak seeni mbokk mënatuñoo fexe ba wax ak ñoom, wala nga am sa doom mu dëddale la ak moom ba mënoo koo gis, mënoo koo dégg. mbokk mi fexeel ba na nga def lii ngir ñu mën koo def itam. ku ñu woo ci suñu numéro di 77 913 36 68 77 913 36 68. insha allah rabbi fa tabarakallahu. mbokk mi keroog danga tàqali ko ak lépp lu lay yàqal ci sa borom kër googa, wala lu lay yàqal ngir nga am ak jàmm ci sa doom joojo. mbokk mi nag tey loolu lañ leen indi loon, te ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla may ñu dégg ak topp, te ñaanal njiiti réew mi ak mbokk ñu nekk ci réew mi yépp yàlla may leen jàmm. wa assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuh.